Welcome, bienvenue chez vous. Hello à tout le monde na ngeen def yéen a ngi ci jàmm tey nag ñu ngi fii c'est Biba laveuse Biba moom ku ko xamul j'espère que dégg nga ko léegi damaa ñëw ci moom doxantoog moom pour mun a toog waxtaan tuuti ci kan mooy Biba gën a xam kan mooy Biba parce que xale bi temps yi téer a Jurbel macha allah man am naa ci lu ma leer kon gars yi acca ñu dem ci Biba jéem a xool li ñuy waxtaan ak moom tuuti ba xam. asalaamaaleykum. Musta Biba. nekkewu borom rond point bi mais Biba namu naa la Biba yaa téye Jurbel de yaa ngi koy yëg oto yi canapé yi frigo yi sax dégg naa sa loxo ngi ci Biba am nga fi de ça va yaa ngi ci jàmm bu baax instant yi da nga pause wala nu mu demee noonu waaw dañu pause ne tuuti toog ni waaw toog xam nga daa bëgg a xam di xaar yenn clients yi nga xamante ni dañ ñu woo voilà parce que presque boo xoolee Biba ni bi liggéey dañ koy woo xam nga mu defal la réserve voilà xaar yaay xam heure bi su ko defee ñu toog xaar la nga ñëw parce que comme kii pare na dañuy xaaraat beneen client quoi le problème mooy concept boobu ñun noonu la ñuy liggéey moo tax instant yi nga def relax su toog mais Biba juste que dama doxantu woon fii ci yow pour am quelques questions yu ma la laaj parce que vraiment Biba ku la xamul dégg na la kon damay naan dama lay laajaat rek parce que yow moom macha allah téye nga rond point bi téye nga Jurbel parce que da nga am fit Biba bàyyi woo frigo bàyyi woo congélateur fauteuil man je pensais que oto rek la mais gars yi ne nañ ma sa loxoon ci lépp léegi ma bëgg a xam ba xam ndax loolu réalité la wala ay wax la nii rek bon alhamdulilah kon bu naa ne salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Jurbel di nuyu waa Baolcom voilà di am kontaan bu baax a baax ci teewaay biñ ci teew bon mun naa ne Biba c'est la première fois ñu koy gis ci télé yeeg affaire yooyu noonu moom bëriwul wax quoi parce que comme li olof di wax mu ne tuuti wax job lu bari quoi Biba doon benn boy bu ndaw boo xamante ni tamit artiste la en plus créer business boo xamante ni voilà pour Jurbel ñëpp gis seen bopp parce que Biba lavage bëri na mais Biba lavage le problème mooy que voilà dafa doon boy boo xamante ni lépp lu muy def rek da koy teg ci concept ak classe parce que àdduna moo toll foofu noonu quoi affaire bi du raxas oto rek dem demeewul noonu quoi te tamit en plus da ngay jëmbal sa bopp voilà parce que client dafa doon affaire boo xamante ni bon da nga ko war a jëmmal waaw da nga ko war a jëmmal jox ko àqam parce que fii ñun liggéeyowuñ pression voilà liggéeyowuñ pression maam tey comme tépp rek moo gën yureet quoi moo gën yureet voilà en fait da nga wax lu am solo Biba ñu gën ko xam mu nekk jeune rappeur Biba yow da nga doon rap si je me trompe pas aussi dégg naa information boobu noonu ñu ne rap nga fi lu garaaw a garaaw ci réew mi nii waa Biba léegi Biba nan la mën a jógee ci rap ñu dégg ko ci lavage wala Biba ba tey yaa ngi cumuler ñaar yëpp wala nu mu demee noonu voilà non mun naa ne pour l'instant nii voilà dama esal bàyyi musique bi bon gën a concentré wu ci li nga xamante ni voilà moom mooy liggéey bi te tamit bokk na ci li nga xamante ni tey lépp loo mën a def rek voilà ci moom nga koy jëlee quoi te musique xëyoo rek def ko noonu voilà te musique bi moom moo ñu may lii parce que ay artistes lan artiste warul yam ci musique kese tamit Biba mun naa ne tamit yaa fi ne yaa ko fa am oto bu set yaa ko raxas moto bu set suñu moto yaa koy raxas napp ma koy yeeg salon yi yëpp yaa fa ne Biba VIP sa rappeur entrepreneur PDG continuer la voilà Baolcom Baolcom le problème mooy comme c'est que Biba def na musique jaar naa ci musique dëgg la te musique moom moo ma may lii ay baaru artiste bi ku ko gisul ku nekk dégg nga ko parce que Biba comme ni nit ñi di wax Biba du si dara waaw Biba du si dara benn boy bu ndaw la rek boo xamante ni am na gëm-gëm xam na boppam xam na fu muy teg tànkam parce que lavage yu bari nañ fi ku nekk comme li olof di wax mu ne wërsëg yemul te doo fi lekk lenn lu dul sa muur voilà ñun nag suñ xëyee li nu war dinañ ko def maanaam dinañ teg suñu liggéey ci axe nga xamante ni ku ñëw après di nga dellu si waat voilà Biba ma ñëwaat ci yow encore Biba romb naa fi fekk nga teg fi ay fauteuil yu bëree di ko raxas waa Biba yow da ngay raxas fauteuil wala da ngay dem ci gaale nit ki raxasal ko yow daal Biba daal dégg naa yaa ngi ci lépp na leer rek mais comme dañ na lavage rek waaw da ngay def lépp waaw ñun loo ñu indil ñu jox waaw muy salon
dañuy woo ñu ñëw sa kër defal la entretien sa biir kër. sa biir kër waaw defal la entretien sa biir kër. mais yamuñu si oto yi quoi. effectivement waaw lépp loo ñu indil rek. ñu mën ko def. dinañ ko def suñ ko mënul def. dinañ ko jéem. te mënuma da ngay jéem. voilà parce que Diourbel boo xoolee li muy yaatu lavage yu bëri na. c'est rare ngay gis gars yi di engagé ay salon. di dem ci kër yi di leen defal entretien. te voilà boo génnee fii Diourbel nga dem ci yeneen régions yi da ngay gis gars yi dañuy def loolu. kon tey pourquoi dañ def loolu. effectivement dañu war a def loolu. dafa leer. voilà Biba aussi ma bëgg la laajaat beneen question lan moo Biba bi lan moo ko indi parce que Biba rek dafa neex déjà yow tuddoo Biba de. léegi lan moo indi Biba bi Biba rek day fay. Baba Ibrahim la. Baba Ibrahim la. depuis ma nekk xale di jàng. voilà si la yaay xam nga boobu maa ngi dugg ci musique bi. voilà musique moom foo jaar nga am benn surnom. surnom effectivement voilà après ko. Baba Ibrahim moo waral. moo waral Biba bi neex na Biba léegi yow lan ngay xaar ci jeune Diourbel yi lan ngay xaar ci ñëpp te boo amoon message booy lancé lan ngay lancé gars yi. bon waaw li may wax rek mooy amul xale amul mag. nit boo juddoo ba toll ni nga war a toll. surtout nga bokk ci benn yax wala ci benn famille. parce que dañu toll ci moment boo xam ne kenn dimbaliwul kenn. nit da ngay jéemal sa bopp. ngay jéemal sa bopp. parce que kii kenn jàppalewul kenn. voilà sama propre entreprise la. bi may teg métti na. waaw di wax képp koo xamante ni yaa ngi Diourbel. ak noo mën ci fi mel. parce que mun naa ne tamit préfet bu Diourbel bi. voilà ak. suñu grand Ameth Diop. ànd suqali transport bu Diourbel. en plus sama tonton Malo Ba. voilà di leen ñaanal. parce que ñoom tamit jàpp nañ ci combat bi. voilà di gën a sant tamit Ameth Cola. Cola production. en plus Pape Mbaye bu SDE. parce que tamit dañu doon ay ndaanaan yoo xamante ni en plus. ñëw nañ taxaw jàppale ma. même bu dul seen moyen. dañuy ñëw di ma yokk courage. voilà di remercier en plus di remercier suñu nouveau préfet bi. waaw parce que tamit def na li ko war. fekk na jeune mu nekk fii di liggéey. mu ñëw tey mënoon na ma fi jëlee. dafa ñëw encouragé ma. yokk ma courage. kon tey man it aw ma lenn lu dul. di gën a góorgóorlu. di gën a xam sama bopp en plus. parce que lavage yu bëri nañ Diourbel. bëri nañ Diourbel. ñu gis ne Biba ay jamono yi ci passé maa ngi gis ay statut dafa mel ni dëkk bi yëpp lañ la defaral vidéo ma xam ne Biba mii ku am affaire la ci réew mi. waaw yow maa doon mujjee doon président. non même pas. waaw même pas bu may doon président naa doon président lavage waaw parce que ci loolu laa nekk ci domaine boobu laa ñaan naa yàlla niveau bi gën a yokk gën a yéeg mais li la koy may mooy sa concept rek parce que tamit liggéey dafa yemul ak dara effectivement liggéey yemul ak dara nag comme li olof di wax mu ne bay sa wéeru tànk voilà te ku nekk ci yoon kooku boo neexal yóbbaale lan moo tax Biba liggéey yi bëri nañ Biba nekkoon rappeur Biba ñëw rek jël lavage def ko bëgg-bëggam voilà c'est parce que Biba li muy def musique teewul day def mécanique Biba mécanicien la fii dañ ci def entretien mécanique vidange lépp Biba bi muy def musique mi ngi ci mécanique bi di sol tëddi di liggéey tey mun naa ne tey su ma demee ba teg projet lavage mun naa ne lavage xëy raxas li yomb na quoi mais tamit daf ci am loo xamante ni dafa am solo mooy métier bi nga nekk nga xam ko jàng ko ba pare doo ko def loolu dafa am solo ci doomu aadama parce que am na ñoo xam dañuy ubbi seen seen entreprise jël ay éléments ñu leen di liggéeyal mais nag man dama ubbi sama yëfi bopp toog gérer ko sama bopp voilà parce que tamit dama ko jàng quoi dama ko jàng effectivement yow daal foroo ko da nga kaa jàng moo tax nga am sañ-sañu def ko d'accord kon Biba si je comprends bien fii da nga fee loger ou bien sa kër la ou bien yaa ko moom tout ça daal pour ñu gën a xam non même pas voilà di remercier suñu grand Ousmane Ndiaye bi nga xamante ni moom ma dalal fii yaatal ma fii voilà wax dëgg fa yàlla sant naa ko bu baax a baax ko neexoon soo ñëwee ne ko ñun de dañu bëggoon créer benn affaire pour liggéey affaire yooyu mën nañu nangam ak nangam mais defal loolu quoi ma yokk courage wala wax dëgg dafa bëgg a def bi ñëwee ci concept boo xamante ni su xoolee di ko gis su ko neex waaw voilà moo tax ñu organisé fii boo xoolee ñu teg suñu mbaaru artistes yëpp fi la ñuy dajee ñoom si sa ndaya voilà ñoom Skype ak sama gars yi ñoom DJ Papis gars yëpp fi la ñuy ñëw toog xam nga buñ liggéeyee buñ liggéeyul yëpp dañuy ñëw toog parce que tamit Biba nitu nit ñi la daal man pour man Biba
ci nit ñi la effectivement nit ñi la parce que mooy comme li ma wax rek de man nit man moo ma gënal alal bu baax parce que li may wut fii ci nit ñi la nekk loolu yëpp kon nag da ngay am nit ñi ba pare doog a am alal alal bi moom c'est pas grave quoi pour man après la quoi mais amal nit ñi waaw léegi nit ñooñu nag yow yaay jaayante di naxante pour am leen mais nekkul que ni da ngay ñëw rek di jaay lu amul di jaay loo xamante ne man joobeewu ma noonu dëgg kon sama gars yi ñoo ko déggandoo dañoo ñëwoon fii ci chez Viva Lavage xale bi nga xam ne lu mu raxasut ci Diourbel man nee naa baaxut fa tey sax dégg naa da kay raxas frigo fit la ko yàlla may tur bee rëy rek waaye jëmm ji lu tuuti la faut vous dire encore ñu ngi woon ci Viva léegi Viva lan mooy sa mot de la fin lan ngay remercier gars yi. Voilà bon di remercier Diourbel di remercier en plus Baolcom di sant sama yaay bu baax di sant sama yaay bu baax naa ne tey su ma demee ba di am coono rek wala may kërëng rek à cause de moom la. billahi wallahi dundal tamit am naa ci moom yërmande ba tax lépp lu ma sóob rek dinaa si jaayante à cause de moom. waaw parce que moom moo ma ngemb. ndëggal la feccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya àdduna sama àllaaxira tey mun naa ne su ma demee ba nit ñi naan Biba ku xool jëmm Biba par rapport ak Biba voilà da lay xaw a kii loolu lépp à cause de moom la macha allah maire Aminata Niang dafa doon maire boo xamante ni référence la ci dëkk bi ku ko xamul tamit ku nekk dégg nga ko tamit doomam su ñëwee ko war a mën a jaar dëgg la waaw kon moo waral xam nga rek ngay sonn waaw kon tu dis merci à maman xam que ni doomu Aminata Niang voilà mi ngi daal xaw ma nu ci biir kon ne ko yaay jërëjëf voilà di ko sant bu baax alhamdulilah voilà di sant sama famille yëpp waaw ñoom maman Cissé voilà ay Marème Gissé ana madame ay ñoom waaw madame bi baa yow bi sa dara leerul de waaw di sant sama gars yi may jëmal fii yëpp voilà kon wax dëgg fa yàlla macha allah su ma limee damay juum di sant maire Mbaye Diop ndeysaan nit ku baax bi may ñëw fi métti woon na mu yaatal ma lool moom tey su ma toogee fii rek à cause de moom la di ko sant bu baax a baax sant sama famille bi yëpp voilà di sant ñoom si Ndaya gars yi ñëpp a bég boo limee juum su ma limee damay juum waaw mais Diourbel daal bàyyi siyaar ñëpp siyaar sama client yi xam nga ñoom ñëpp maa leen di siyaar di leen wax ne Viva daal mi ngi nii seen rakk la seen lépp la ku ko jàppale sa bopp parce que tamit ku nekk si yoon moo neex a yóbbaale ñu ngi góorgóorlu daal ñaan yàlla doolu ñu ma doole la ci ne la yow bari gu ci mbattal nga puus nga tàkk ñàkk puus nga tàkk frère yàlla da ngay dem kon yàlla sama gars yi ñoo ko déggandoo kii mooy Biba ku bëgg lu baax nañ fi doxantu ku bëgg lu clic nañ fi doxantu te prix yi nag non seulement nooy na trop parce que dafa am yërmande ci jaamu yàlla yi kon on se donne rendez-vous à la prochaine ci beneen ndaanaan ci beneen artiste ci beneen kàngam. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.